أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne weeru tedd la, weeru màgg, muy shahru ramadan mi nga xam ne yàlla moo ko fartaal ci ñun te jaaree ko ci alquranul karim ci làmmiñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ba ci shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. muy faratal naa ci yéen koor ak comme ni ma ko farataalee woon ci ña leen jiitoon, amaana ngeen jëlee ci ak ragal yàlla. weer wi ci teddangam ci màggaayam yàlla na ci laa wàcce alquranul karim, kon jaadu na ci jaam bi fekkee ne ab jullit nga di mesure maanaam nga mat mukallaf, charte yi nga xam ne dagan na nit am ko wala mu nekk ci yow nga mën a woor, yàlla dajale ko ci yow su weeru jotee nga daldi woor. niki nga wér te nekkoo ci musaafir, maanaam nekkoo ci tukki moo xam ne daf la dagan, tukki moo xam ne dagan na nga daldi dog sa koor. ngànt yooyu su fekkee ne amula ko su weer wi teroo da nga war a woor. weeru koor nag yàgg nañ ci indi ay waxtaan ci barnaamiju groupe bi muy Azadu Sawm mu yóbbulu koor, waaye bi yoon dañuy indi yoon wi nga xam ne maanaam mooy lenn ci ponk lislaam yi muy julli nag maanaam ci fooraayam ak màggaayam jaadu na jaam bi xam meññit ma, maanaam meññitam julli lan la. ñu bëree ngi julli, ñu bëri jàng ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta, waaye taxul ñu xam waxtu yooyu nga xam ne yàlla daganal nañ ci joxe suñuy farata, muy niki suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, lan moo und waxtu yooyu ak waxtu yooyu lan mooy seen njëriñ, ak képp ko xam ne joxe nga waxtu woowu ci ni ko yàlla diglee lan nga cay jëlee comme payoor koo xam ne yàlla dig na la ko. moo tax ren dañoo bëgg jël tomb bu nekk ñu jàngale ko dalee ko ci jullik suba, lan moo sabab jullik suba ak waxtu wa lu tax ñu koy def balaa jant bi di fenk. suñ si jógee dañ jàll ci tisbaar, jàll ci tàkkusaan, jàll ci timis, jàll ci gee insha allah, waaye dañuy yem ci jullik suba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bis ak saxaaba yi ca Madina al Munawwara, digganteem ak waa Lansaar ak muhaajiriin yi di waxtaan. Ali ibn Abi Talib moo solo xadis boobu. mu ne boo dégg ñu ne muhaajiruun nag mooy ñi nga xam ne ñoo jugee Màkka daal di ñëw Madina, nga xam ne dëkkuñu fa, te ki leen jiitoon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakarin ak Siddiq radiyallahu anhu. ñañ fa fekkoon nag ñoo ñuy tuddee waa Lansaar, ndax jógee nañ Màkk ñëw Madina. waa Lansaar yi mooy ñi nga xam ne ñoo leen dalaloon, ñoo leen teraloon ci teraanga joo xam ne ju jéggi dayo la. ñi amoon ñaari kër joxe seen kër yi, ñi amoon benn kër génn seen néeg yi, ñi amoon ay ñetti soxna ay ñeenti soxna daal di génnee seen yenn soxna yi dénkaane leen
ñenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoom seeni soxna leen a bàyyi ca Màkka nangu ñoo ñëw ak ñoom ànd ak diine ji noonee lañ leen tuddee aw Ansaar ñi nga xam ne ñoo dimbaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag ñoo toogoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib nee na benn kuréel ci yahudi daal di ñëw ne ko yaa Muhammad inna nasaluka an kalimatin ataahunna allaha taala li Musa ibn Imran laa yu'tiha illa li nabiyyin mursal aw li malikin muqarrab fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam salu ala rasulillah. ñu ne mu ne dañoo toog ñenn ci yahudi daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañu la bëgg laaj ay baat yoo xam ne maanaam ay question lañ la bëgg laaj yi ñu lay laaj nag maanaam mbir mi ñu lay laaj dafa bokk ci yi nga xam ne yàlla du ko jox mukk koo xam ne du mursal maanaam nekkul yonent te yàlla yónni na ko mbaa mu nekk malaaka boo xam ne jege na ko lool ndax mbooleem wax yi nga xam ne jaareewut diggante yàlla ak yonenteem ci yu baree bari ci malaaka la ko yàlla jaarele te ragal naa Musaa rek mooy nekk kalimullah bi nga xam ne moo doon wax yàlla di wax. ñi ne ko nag dañoo bëgg axbirna an salawaatil xams allati iftaradaha allahu ala ummatik limaada xaddada allahu azza wa jal alsalawaatil xams fi mawaacid lati naarifa. dañoo bëgg nga solool ñi maanaam nga leeralal ñu julli juróom yi nga xam ne yàlla fataan na ko ci saw xeet lan moo tax yàlla dogal waxtu yi wenn wu si ne mu am waxtu spécial yu ñu koy julli. mu mel ni dañoo laaj Yonent bi loolu Yonent bi sax na leen laaj leen nu leen neex ki nga xam ne mooy ndawal yàlla ndax yahud ay saay leen daawuñu wooye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ismihil muazzam ni ki ayyuhan nabiy ni ki yaa rasulallah déedéet waaye dañ koy wooye bi ismihil mujarradan ko yaa Muhammad du ñàkkee teggin. waaye comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàllaa ko yónni laa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa mu ne leen salaatul fajri fa inna ash-shamsa idaa talaat tatlu'u bayna qarnay ash-shaytaan wa yasjudu lahaa kullu kaafirin min duunillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne leen waxtu bi si njëkk mooy julli suba xam ne nit ki dana tëdd ba fajar bu fajar xare mu jug julli ñaari rakkaay fajar nga xam ne yéen sax wax na si ngëneel bu am solo ne moo gën àdduna ak li ci biiram ci ay ngëneel. waaye su waxtu suba mu ngi dalee ca fi nga xam ne fajar xar na fajar dafa am ñaari fajar fajaru saadiq ak fajarul kaadib. fajaru saadiq nag mooy fi nga xam ne asamaan si leer na ba nga xam ne boo seeni nit muy dox da nga xam ne lekk nit la mbaa lee seret la mbaa lee fas la mbaa lee mbaam la bu taxaw te duut ne làmp la wala daal waaye danga ko séen ba xàmme ne lii nit la. waxtu woowu ci la waxtu suba tàmbali ba jamono bi jant bi fenk. li tax yàlla dawal ñu julli foofu julli suba nag Ibrahima salaam mu ne jant bi fi muy fenkee nga xam ne ci sariya dañoo xaraamal ku fa naafila mooy fi jant bi di génnee ba baa muy yëkkatiku ba tolloog maanaam ñetti taxawaay ci nit koo xam ne ku am xaama la maanaam ku am taxawaay la wala boog ñu lu tolloog ñetti jaaxaay ci boo ko natt ci waxu saalum mu toll ñetti jaaxaay feeg jant bi génn ba lu toll noonu nit da mu defa naafila. waaye diggante bi nga jullee fajar ak fi jant bi fenkee soo amoon ay bori naafila yoo xam ne danga ko amoon ci guddi gi boo neexee nga fay ko ci diggante bi balaa jant bi di fenk. waaye bu jant bi di fenkee moom ku mu fekkutoon nga yore boru waxtu julli maanaam waxtu julli suba nga xam ne dangaa julli tam ba jant bi fenk ku dul kooku rek da mu fay julli kon ki nga xam ne moom dafa war a julli farata nga julli suba gi te julliwoo ko ba jant bi fenk kooku moo fa war a julli. yéen tam nee na nag bu jant bi di fenk day fenk si diggante ñaari béjjinu iblis yi ñaari béjjinu seytaan su boobaa nag mboolem yéeféeri daañu ko sujjootal te duñu sujjoot yàlla. foofu nag yéen tam ne fa maa min muminin yusalli salaat al fajr 40 yawman fi jamaa illa ataahu llahu baraatayn baraatun min an naar wa baraatun min an nifaaq qaalu sadaqta ya rasulallah. yéen ban salam mu ne amul benn jullit boo xam ne gëm nga yàlla
nga jullik fajar muy jullik suba lu tolloog ñeent fukki fan nga julli ko ci mbooloo te du ne yàlla setal na la ci ñaar bi ci njëkk mooy setal na la ci safara mooy yow dañ talu nga ci dugg safara ñaareel ba mooy dañ talu nga ci ak nifaaq muy ak naafeq bu ñuy lim naafeq yow duñ la ci boole ndax am na xadis bi ma san wax ne ñaari yu sedd yi am naafeq du ko julli muy gexe ak fajar maanaam ak suba ñee naafeq mënu koo julli ndax day diis ci moom mu ne nag képp koo xam ne balaa jant bi di fenk yéefee di sujjóotal iblis fekk na nga sujjóotal yàlla ba noppi ci sa ñaar rakkaa fajar ak sa ñaar rakkaay suba nga saxoo ko loolu ci mbooloo lu tollook ñeent fukki fan maanaam yàlla goreel na la ci safara goreel la ci ak nifaaq mooy ak naafeq yàlla ñu ci yàlla boole. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen xadis ne am na ñetti kuréel yoo xam ne kër yama xiyaama lu bis bi di tàng-tàng lu muy métti métti ñoom yàlla dana leen keral ci ron arash ñetti kuréel yooyu mooy almutawaddi fi lmakaari wal maashi ila almasajid fi zulam wa mutaamil jaaya ñi nga xam ne dañuy jàpp ci waxtu yu nga xam ne waxtu wu siba laal ndox la ni ki guddi gu sedd guy nga jóg ni ñëpp di tëdd ni nelaw jege seen lali xëj seeni mbàjj nga jóg jàpp julli say nawaafil ba fajar gi xar nga julli si ñaar rakkaa fajar julli sa suba mu ne ñii ker yamal xiyaam lu jant bi tàng tàng nga xam ne yàlla na ko wàccee ba ci kaw bopp nit ñi wujuhun yawma idin musfira daaxikatu mustabshira comme ni ko yàlla waxee ci suratu abasa nga xam ne bis bu taratar la te bu tàng-tàng boo xam ne yafirru maru min axihi wa ummihi wa abihi yow tàngoor woowu ak tàngooru jant woowu yow doo ko yëg ndax yàlla mu ngi lay boole si ñay nekk ci ron arash te bis boobu kat yéen maa sallam nee na amul benn ker bu fay taxaw bul keru ron arash yàlla na si yàlla boole. mu ne nag ak ñi nga xam ne dañuy dox ci jàkk yi jamono lëndëm te buñ seetloo julli gi ñuy julli ci lëndëm yaakaar naa ci su ma juumul mooy ñaari julli kese la muy julli gexe ak julli suba ñaari yooyu ngay dox te fekk mu ngi lëndëm ngay dem ci jàkk moo ne képp nga xam ne takkoo nga ko kër yama xam da nga bokk ci yàlla di kër la ci ron arash kon day fekk xadis bi nga xam ne yéen nee na baraatu min an naari wa baraatu min an nifaaq ndax boo dañ taloo ci safara dañ taloo ci ak nifaaq da nga bokk si ñu yàlla di kër ci ron arash insha allahu taala insha yàlla boole mun ak ñi nga xam ne dañuy leyal ñi xiif xam nga weeru permission la mooy weeru koor su fekkoon ne jaam bi day jëf maanaam bu jëfee benn jëf ñu fay ko si fukk mbaa weer wi su weer wi dee ñu fay ko si téeméeri junni su fekkee ne weeru koor la moom bu maanaam weer wi bu dee kenn xamut lim bi nit ñi di fayeeku ci la leen yàlla war a jox moo tax mbir yëpp yàlla mën na ko wakil ay malaaka ñi di ko bind bu mu des koor rëy gi mu rëy ak màgg gi mu màgg ak ñàkk gi ko nit di def di ñàkk mën a ngistal ndax nit nag mën na ngistal si jëf yëpp ñi doon des koor nag dama loo mën a ngistal moom mën na ko ngistal moo tax yàlla ne jëf yëpp mënees na koo wakil yéen sansal ma ko wax ne jëf yëpp mënees na koo wakil malaaka ñiy bind tiyaaba yi am nga fukk am nga ñaar fukk am nga junni am nga téeméer am nga million waaye koor moom benn malaaka mënta bind yiw yi moo tax yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi koor daal man la ñeel man dong maa nga fay sama bopp kon baax na ci weeru promotion ngay leexal ñu xiif dara gën a neex te gën a rafet te gën a baax mbaa mu gën a ëpp tiyaaba weeru koor sa morom julli woor ba ngoon jot nga yëkkati tàndam jox ko mbaa kafe mbaa suukar mbaa meew mbaa mburu mbaa ceeb bu mu togg ngir ay njabootam nga jox leen ko kon loolu lu baax a baaxal nañ ci profité ci weeru koor yi te bàyyi ko xel bu baax a baax yonent bi salaam waxaat fenn ne maanaam nga leexal benn tibu ñam ci jaam boo xam ne dafa xiif moo gën ci yàlla nga tabaxal ko junniy juma waaw luqmatu shub'in fi batni jaa'in xayru min binaa'i alfi jaami'a aw kama qaal maanaam tib bu mën a tibu ñam
boo xam ne mën na feesal biiru ko xam ne dafa xiif wala boo nga leexal ko biiru ko xam ne dafa xiif moo gën ca yàlla moo gën a màgg ca yàlla nga daal di ko tabaxal lu tollu junni juma ak juma la ca nekk ci koom-koom la ca nekk ci ay milliards nga tabax ba muy junni nga jëloon benn tibu ñam jox ko jaam bu xiif mu lekk ko moo gën a foor ca yàlla kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax dañuy gàttal fii kàddu gi rek bañ kaa guddal ndax mu neex a jàpp kon bind bi mooy lan moo war a julli suba yàlla faataal ko ci ñun ci jamono bi nga xam ne mooy jamonoy balaa jant bi di fenk nga xam ne waxtu woowu ci la mboolem yéeféer yi ñi nga xam ne gëmuñ yàlla di sujjóotal iblis laxmatullaahi alayhi yal na yàlla rëbb leen te yàlla musal ñu si ay gaayam ñu ngi ñaan yàlla nag képp koo xam ne ab jullit nga di ko takkoo waxtu woowu muy nga bañ nelaw bay biddanti di julli ndoog siyaatiin yi ndax waxtu bi nga xam ne fa jant bi di fenkee fa la muxtaaram suba yem képp koo xam ne jug nga waxtu woowu nag di julli kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di jégglu ci kàddu gi su jubee ci yàlla la su dëngee ci sunu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaaxa in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh